xamante ne noo jàngatee kàddu caat yi ci jamono jiñ toll nii noo gisee single bi. waaw xam nga maanaam woy moom. daanaka mënoon nañ cee bañ a tontu. su fekkoonte ne ay woy la nii rek. yu mu woy waaye woy wi maanaam boo xoolee dafa am lu mu wone mooy maanaam ëtt politique bi la jël woy ko. wax nag maanaam caat li mu woy nii ñëpp di ci wax. waaw waxoon na ko daanaka kenn du ko faale mais musique mooy loo xam ne. dafa am maanaam pouvoir bu ko yàlla jox. ginnaaw defe naa ne diine ak sport ak politique musique. daanaka yooyu ay pouvoir la yoo xamante ne maanaam yàlla dafa am lu mu ci def. kii rek mi ngi may tooñ léegi naan ma allo bébé gis nga maanaam ab société. boo ci nekkee yàlla dogal nga nekk jàngatkatu société. ba nga xam société bi maanaam benn ruq boo xam ne day maanaam ruq bu influent la. maanaam waroo koo wan gannaaw wala ngay wane ne sax xawuma ko maanaam dafa bokk ci jàngalekat loolu da ko war a xam ba noppi sax man cee jàngat. léegi caat maanaam bu doon koo nag maanaam li tax ma di ko tontu nag man di ci jël suma temps. maanaam di ci tontu mooy dafa ñëw jël li nga xam ne maanaam ëttu politique bi li ñuy wax. mu jël ko rab ko. su dee dëgg ëttu politique bi kon wax nañ dëgg. waaye bu fekkee du dëgg. li muy wane mooy kon ëtt politique bi moom jàppuñ ci dara. waaw noonu la affaire bi demee. loolu moo tax il faut ñu tontu ko parce que ñun li ñuy wax ci plateau bi nii rek loolu la caat waxaat mais da koo jaaree ci parolu rab. waaw léegi nag caat nag maanaam man mën naa ko tontu parce que déglu naa ko. bu baax. maanaam daanaka démb damaa teg sama son bi di wér di ko déglu rek. di wér muy wax di saa bu jeexee mu ñëwaat rek ma koy déglu rek muy wax rek. fii ne moom daanaka lu ci bari sama bopp bi. waaw. léegi nag li ma ko mën a tontu mooy caat moom première fois. waaw mooy dafa nekk cuune ñetti yoon. caat cuune ñetti yoon waaw maanaam cuune la ñetti yoon moo tax mu indi ñetti lett. waaw ñetti ci yoon waaw cuune la ci époque bi mu génne rab bi. waaw cuune la ci fond wu rab bi. cuune la ci forme bi. waaw bu ci nekk danaa la ko indil. époque bi mu ko génnee. waaw maanaam moo baaxut. waaw parce que bu fekkente ne. non te sax loolu dafa am lu ko jiitu. mooy damaa déglu jiwaat yam njëkkoon a wax. waaw maanaam caat dafa wan ne ñun am nañ nguur gu rupture. caat dafa wan ne am nañ nguur guy liggéey. caat dafa wan ne Sonko ak Jomaay nit ñu jub lañ. caat dafa wan ne lañ doon xeex lépp dañ na ci réew maa ngi dox. te lépp caata ko wax. nu mu ko waxee. waaw ni mu ko waxee mooy dafa ñëw premier son. waaw ba Macky Sall faloo ba def ñaari at. waaw dafa génn ab son. lan la ko waxoon mooy baara yëgoo. waaw li may wax nag bay boo nga jàpp ko bu baax déglu mooy baara yëgoo. dëkk séddoo suñu condamné. baara yëgoo mooy. waaw maanaam Benno Bokk Yaakaar. politiciens yëpp a yëgoo woon ànd. waaw kompaloo ñu di séddoo suñu alal. kon sa géej na leen sàcc. waaw mu dellu siwaat ci 2018 ne ko saay-saay nga. ñu ne ko lu tax mu ne dëgg sax saay-saay la. ñu ne ko lu tax mu ne parce que pétrole bi sarak. waaw contrat say goro. waaw daat ne ko maanaam société civile nga kaase palais. buubu golo yi nga jël leen. maanaam yóbbu leen ñu transhumé. waaw daat ne ko maanaam assisté patron de presse. guerre juge. maanaam lawal transhumance maanaam daat ne ko suñu père yi doon ànd ak Senghor ñoo nekk biir palais. waaw daat ne ko maanaam jël topp ci ginnaaw tubaab yi. waaw maanaam ba pare di leb ci suñu teet yi. maanaam lii lépp maanaam caat wax na ko Macky Sall bi mu koy attaqué. léegi caat ñëw même caat mi. moo taxawaat na léegi day attaqué Diomaye ak Sonko. waaw lan moo tax waxu ko transhumance. waxu ko waaw waxu ko ko. kon amut. waaw lan moo tax waxu ko ne ko yaa ngi fal say rek. waxu ko kon amut. lan moo tax néew ko jël nga pétrole bi jox ko sa famille. kon amut. lan moo tax néew ko da ngaa jël patron de presse yi nga kaasa leen biir palais. kon amut. lan moo tax néew ko paa yi doon ànd ak Senghor nga àndal di gouverner ba léegi. kon amut lan moo tax waxu ko yaa ngi jënd patron de presse yi. kon amut lan moo tax waxu ko yaa ngi topp tubaab yi. kon amut lan moo tax giiñut ci kaso bi benn yoon sàcc. ñi fi nekk. benn yoon waxu leen ko sàcc ngeen. maanaam loolu amut. léegi ku bëgg a xas maanaam ku xas jongoma.
kuy xas jongoma ba noppi bàyyee ko sa bët yu rafet yeeg sa reeju neex jeeg sa gannaaw ko jeeg ji loo ko wax baax na leneen loo ko wax baax na bu dee bàyyi nga fi loolu rek baax na yow ngay xas ab gouvernement maanaam yii yëpp ñemewoo ci tudd benn. waaw te tudd ci benn dem leen déglu. léegi kon kay ñun lii lañ doon xeex. loolu mooy maanaam li ñu caat maanaam buñ jàngatee kon maanaam caat daf ñoo wax na ñun li ñu doon xeex jeex na. waaw transhumance jeex na. sàcc jeex na. fal sarak jeex na jël pétrole bi gaz bi séddale ko jox say famille jeex na. maanaam jëndi journaliste jeex na. ger ay société civile jeex na. maanaam gerub siis jeex na ñun lii lañ doon xeex. waaw leneen lu mu fi wax nag garawut kon. léegi lan la wax mooy fond bi maanaam dama ko ne timing bi baaxul. waaw parce que rab ba muy judd. waaw maanaam at-kor la maanaam xeex la boo xam ne daanaka moog rek soreewul. xeex pour dénoncer ay injustice la. ak maanaam xeex pour libérer nit ku ñuul révolution léegi yow 1700 ba léegi maanaam mosuñoo nelaw fii te tubaab bi yoruñu fii seeni fetal. waaw maanaam toog di nu garder. ca sunuy maam ñoo daan def noonu sunuy maam Lat Joor xeex na ko. Cheikh Omar xeex ko maanaam Maba Jaxu xeex ko. kenn mosu ko réussir. weer wi nga xamante ne maanaam ci lañ mës a réussir nguur gi. waaw génnee armée France fii ci Sénégal na leen dem leen. ñu ne ca weer woowa am na ab révolutionnaire bu génn di attaquer nguur gi. waaw day na waaw. naan leen defoo leen fi dara. époque bi baaxul. moo tax Maas wax na ko. ba àdduna yi tukki. fu ñu nee maanaam bañ génnee armée France. ndam la muy rëy rëy ñu ne caat génn na ca weer wa. waaw di saaga nguur ga ko defoon. kon day mel ne moom day mel ne sax kon. waaw armée France lay liggéeyal. day mel ne moom France lay xeexal. waaw moom lay xeexal France. day mel ne moom intérêt France lay nuróol. waaw parce que loolu lay nuróol day mel ne kon bégul ci. te ñoom liberté bi nit ñu ñuul ñi am. ministre France seet si woon na leen ay jamono. bégul ci yëpp day fay. maanaam bégul ci liberté bi nit ñu ñuul ñi am moom loolu bégu ci. kon loolu époque bi baaxut loolu moom d'accord nañ. époque bi baaxul. léegi ñu ñëw ci forme bi. waaw forme bi. maanaam forme way wi. li mu def mooy maanaam caat dafa ñëw àndoon ak kilifa. di rab. waaw kilifa bi ñuy ànd maanaam rab yu neex lañ doon way. waaw caat ba maanaam ci ñaar fukki at xaw ma fanweeri at ñaari way la wasa may yoo xam ne carrière solo la. mooy bi mu naan duul naa liste yi ak bii mu defaat tey. waaw maanaam lu mu ci mën a doon boo xoolee da ngay xam ne maanaam ñaari way yi mu way yëpp benn neexu ci ba noppi day bëgg a saaga doog a dem saaga ji ñëwaat. loolu benn la ñaareel bi ci des mooy maanaam projet bi la tudde way wi. waaw projet moom ab livre la. solution ab livre la. li ma mën a waat ci yàlla mooy caat liirul solution liirul projet. liiru ko. liiru ko. lan tax nga wax loolu. mu liiru ko te ñëpp boo tegee kaamin ma waat ko mosu koo liir. foo sukkandiku. dama ko ku mokkal alxuraan wala ku nangam kay doo mën a xam. dégg nga caat xamul luy projet liiru ko. xamul luy solution liiru ko. léegi bëgg koo critiquer. jeex na léegi loolu benn la. waaw beneen bi ci des mooy ci forme ba léegi mooy caat dama ko maanaam caat rabut. rabut. defut salaam defut rab. maanaam caat dafa def revue de presse. revue de presse. waaw. maanaam presse rabut lu wér laa lay wax caat dama ko déglu biig de. moo tax dama ko naroon a woone ko aloo caat ndax attan nga ma ba noppi doo koo jàngat ndax xam naa ne bu ma ko jàngatee mu dee. caat maanaam caat dafa def revue de presse xam nga lu tax mu def revue de presse mooy tey Ahmed Aïdara bu xëyee di def revue de presse lu mu wax rek am na journal bu ko bind ba noppi. waaw caat moo def way ba noppi. maanaam caat wër naa ko ci texte bi yëpp gisuma ko maanaam caat nekkut ci way wi. caat nekkut ci way wi. loo ma wax ci way wi ma wax la ku ko wax. bàcc kañ lay xëy waa dara gajaga. waaw ah. waaw. Azer Thierno Azer Sall. waaw. juuti. waaw Bougane. waaw. xaw ma lan la fait de habillement te defu leen seen déclaration patrimoine mooy mbase yi Pape Djibril Fall di wax barki démb. doxantoo jak privé Aïssatou Diop Fall. ah 54 pour cent nu mu tuddati maanaam Ibou Fall. moo koy wax waa 54 pour cent. ah. waaw. maanaam publier sa déclaration patrimoine ma jàmbal. ah. waaw. maanaam fils à maman sax maanaam opposition bi ñoo koy wooyee. waaw ñoo koy wàllu maanaam léegi caat lan la wax ci rab Fadilou moom Keita. bu ku amoon sa temps jël rab bi
lu caat wax nga dem jëli ab opposant bu ko njëkk a wax maanaam caat nekkul ci way wi léegi nag c'est la première fois nit rab ab rab ba noppi maanaam rab yow nekkoo ca biir maanaam caat rek moo waxut ci taxi bi kon dafa def revue de presse mooy daf fekk ay journalu mbedd yuy wax mu dem jël ko revue de presse mais def na lépp sauf muy rab loolu beneen la waaw léegi bi ci des mooy bi nu ñëwee ci biir rab bi maanaam mooy forme bi léegi nag kon waaw ci biir son bi son bi dafa wane ne maanaam lépp lu opposition bi wax la jël dajale ko te léegi moom lii benn du dëgg waaw leneen li ci des maanaam ak ijo la ijo mooy nit jàkkaarloo nit kuy topp yoon nga ne ko wàccal yoon wi maanaam jalgatil yoon waaw leneen li ci des nag mooy maanaam saaga martyr yi mooy ay nit dee barki démb waaw nga taxaw ni seen dee dafa niil maanaam ci erreur ngeen dee kooku da ngaa saaga 80 morts yi martyr yi moo leen saaga li ci des mooy saaga peuple Sénégal te dinaa ci ñëw léegi caat dafa ñëw ne maanaam moom nag ab kon la kan lu tax nga wax la fii ne maanaam bi mu ñëwee di rab xam nga 96 yooyu lañ njëkk a rab ñoom waaw boobu en couleur moo amoon noir blanc pour moom sax maanaam ba mu ko defee dafa bari woon gel yu koy nopp maanaam mu nekk star pour moom bu defaatee pour mu nekkaat star rab bi sax da koo jël def ko noir blanc pour moom clip bi sax noir blanc la ko def dégg nga moom nee naa ko xam naa fi mu takk montre bee tax xamul heure bu jot il faut mu tekk dégg parce que xamul temps quoi waaw léegi yow nga ñëw maanaam nga ñëw ne léegi da ngay rab mu ne Ousmane Sonko mu ne léegi da ngay kii nu mu tuddati maanaam sa da ngay jël maanaam kañ ngeen ni maanaam mu ne da ngeen nu mu tuddati waay seen salaire. waaw maanaam kañ ngeen ni maanaam publier leen seen i salaire. publier leen seen i salaire waaw dafa demandé état bi ne leen publier leen seen salaire yi. ah loolu mi ngi ci rab bi. mi ngi ci rab bi. ah bon yow sacralité salaire koo xam ne man da nga koo fal jël salaire am publier ko boo ko defee yoon da nga koo tooñ de bu la toppee ci yoon jàpp la de mooy kon. xamul lan mooy li muy wax man dafa demandé état bi ne publier leen seen i salaire. loolu la wax. waaw ku musta am salaire nag. waaw kooku xamoo sacralité salaire moom. kon amul problème baal naa ko mu ñëwaat ne léegi maanaam kañ ngeen di wàññi seen i salaire. kañ ngeen di wàññi seen i salaire. waaw ñun dañ doon xeex. pour nit ñi yem ci seen i salaire mais pas ñu wàññi seen i salaire. waaw bu njëkk ñun mosuñoo xeex di tudd salaire jàmbur comme léegi nag ñun xeex nañ ba léegi moom kenn laalatul jëf li Sénégal moom léegi wàññi salaire a ci def ñun xeexuñu ñun moom caat ñun xeexuñu pour nit ñi wàññi seen i salaire. waaw dëgg la. mu ñëwaat ne waa léegi publier leen seen déclaration patrimoine. waaw sunu nguur gii. maanaam ñun loi bi ñu digal ñu def déclaration patrimoine même loi boobu moo tere ñu publier ko. moom mu ñëw di ko demander. mu ñëw ne Sonko yaa ngi doxantoo ay jet privé. koo xam ne dañ laa fal 15 mois li nga ko tukki matul ñeenti yoon. ba say noon naan daa ragal a tukki bu tukkee ñu jàpp ko. ah kooku boo ko nee yaa ngi doxantoo ay avion. li nga wax amul. waaw mu ñëw ne ana 4000 cadres yi. dégg nga mu ne 4000 kànkar lañ. waaye 4000 cadres yooyu dama ko bëgg a wax ne ko maanaam 4000 cadres yi ëpp na ko. parce que ni ay cadres am ci Sénégal ni mu toll rek noonu la cadres yi Pastef fi toll. li la koy wax mooy man dama mësta gis beneen parti bu amee cadre. après amoon nañ ay. ana cadre am. waxoon na ay cadre ñëpp a bàyyi Pape Malick Ndour fa ne leen léegi. loolu moom kon cadre amu fa. ana cadre yi Bougane ana cadre yi Bart. non non Bougane moom cadre mooy. kon donc doon ko abal veer yi. donc mi ngi noonu. léegi nag mu ñëw nag daan na léegi maanaam yéen a ngi nguuru te wàjjiwu leen mburu loolu xamal la mu wane. mooy moom du responsable amul jabar amul doom te du jàppale yaayam ci kër gi. lu tax loolu. parce que mënoo nekk ci réew ñu wàññi ceeb. wàññi dëwlin. wàññi mburu wàññi suukar. wàññi fëriñ. waaw dégg nga wàññi sa lu lépp. maanaam ba wàññi ko ba wàññiwaat ko yëgoo ko. taxaw naan wàññi leen mburu moom day yëg day wane ne kon moom bu yeewoo. est-ce que du ay croissant lay ndekkee. xaw ma fu mu dëkk mooy bu yeewoo mburu day xam nga mu caat moom du jënd mburu day yeewu fekk ñu jox ko mburu bi mu màtt ko moo tax la diip ne woon. fen ak galaasa yam. lu mu yàgg-yàgg day fen mais feni caat yooyu. maanaam boo yeewoo yow. maanaam li ma ci métti mooy ku tëdd déglu ko ne wàññiwuñ mburu boo yeewoo dem ci casque bi xam ne waa ji day fen te li ma ci gën a métti nag mooy kër yi booy ndaw yee jënd mburu quoi. booy yi ñoo yëg na caat ndekay tonton caat démb la ma loolu benn la. waaw léegi nag mu ñëw ci loo xamante ne maanaam daal ne waaw léegi Waly Diouf Bodian yow maanaam
DC boo xam ne maanaam yaa ngi ci dëkk yendu ci Facebook bi fanaan ci TikTok bi alhamdulilah parce que Facebook bi ak TikTok bi kon askan waa fa nekk da ko waroon a wax da ngay yendu ci sa askan di fanaan ci sa askan directeur nag boo xam ne maanaam port lañ la dénk kenn mënu laa giñ détournement kenn mënu laa wax lenn lu baaxul lu dul da ngaa jege sa askan alhamdulilah directeur yooyu lañ bëggoon mu ñëw nag fii moom daa daanu ba juutu ci Fadilou Keita ne ko waaw DC immature fils à maman waaw fils à maman waaw fils à maman xas la fils kay bu dul maman di papa dégg man kay li ma fils doon fils à maman moom taxut a immature man kay li ma jàppoon ne mooy immature mooy maanaam jël say fils def ci mbuus sànni ci duus di def li ñëpp yi def te maanaam mënoo dégg père waaw dégg nga li ma wax waaw maanaam ku mënta fexe ba fils dégg père kay kooku kay maanaam loolooy ñoo lay immature daal waaw xam nga li ma la mais yow góoru maman nga loolu du kii maanaam yow mënoo maanaam yow fexeel fils dégg père xam nga li ma la moo gën yow nga jël say fils fas ci mbuus def ci douche non loolu daal ku koy def moom yaa immature mais yow Cheikh Bara temps bi kii la boobu ma ko toppoon mën naa ko topp waaw mais comme que temps bi xam nga fu mu toll nii ki ne woon na riir gétt dolli na ko ci maire bi noonu na riir mooy ministre des sports bi waaw na riir bi dugal na ko ci caat daal li mu wane mooy maanaam opposition bi amuñu lu ñu wax waaw mbooleem li ñuy wax bu ma ko toppoon benn par benn du ci dëgg benn d'accord léegi nag maanaam Cheikh Bara ñu ñëw ci kii bi opposition bi jël di ko waxaat waaw leena nag taxaw damay waa sans limite nee na maanaam seen journaliste ñu nekk sans limite waaye moom nee naa ko sa tàggalikoo kilifa nag wane na say limite waaw wane na ay limite wane na limite am mooy rëbut bindut waaw minimi des sa dajj naa ko minimi des li koy firndeel nag mooy ba nga xamee caat ba nga léegi ba nga wayu bañ ko génneeg léegi mas ngaa dee ku koy woyantoo non waa baara yëgoo dëkkee seet doo loolu doo dégg nit ñi di ko rab parce que way la caat wayut da doon waxtaan waaw da doon revue de presse moo tax xoolal doo gis ku ko woyantoo parce que wayut ok waaw jërëjëf Cheikh Bara macha allah danaa ñëwaat ci yow nag danaa la dajj ba nga dee non dajji doy na Cheikh Bara temps bi fi mu toll nii mi ngi noonu mais il faut que ñu ñëw ci voyage Turquie bi nga xamante ni bi doon nga yaa doon wax de defe naa bu amul moor dana am blessé waaw mais dafa mel ni blessé ngi ci waajam parce que ki nga xam ni mooy sunu waa ji Doudou Coulibaly ñu ngi koy ñaanal ñu sax ñu tegg ko rek mu daa dee dellu këram Doudou Coulibaly wax nañ ñu ne ñu dafa feebar feebar boo xam ne feebar mais te dafa mel ni loolu lépp voyage Turquie bi boo ko indi waaw moom kay am na blessé bay baa nga am moor kay lay bañ yàlla bu mu am moor rek waaye blessé moom ornegaat moom li mu defal Sonko moom am nay blessé yu bari waaw waaw xam nag hémorragie interne la leen def maanaam ñu ngi dee ndànk-ndànk te yëguñu ko léegi nag man bu Doudou Coulibaly nag wax dëgg yàlla danaa ko ñaanal procureur ak benn témoignage bu ndaw bu may def ci moom rek mooy man doomam ju jigéen damaa ñoo jàkkaarloo genn kër fee ci Tëngéej waaw wax dëgg yàlla màggal gi sax ci man la nekkoon dégg nga wax dëgg yàlla nag ni ma xamee xam naa ne dafa tawat moom tawat ju xaw a sori sax te daal bu fekkente ne dafa juum nag moom tooñ na loolu kenn wérantewu waaw maa ngi ñaan nag maanaam bii yoon moom nañ ko jéggal rek dootu ko defati mukk moom bu soobee yàlla waaw loolu daal maa ngi ko koy ñaan li ci des nag mooy maanaam saa njóogu diggante Erdogan ak Sonko bu fekkoon ne yàlla dogal na temps bi mat suñ borom day jël ay mbir maanaam def ci kiimaan yoo xamante ne day wane ne moom àdduna te kenn du xam lii lu mu doon loolu la def ci diggante Erdogan ak Ousmane Sonko bon loolu nag balaa ma ko ñëw damay njëkk a ñëw ci maanaam Abraham Lincoln ak John Kennedy mu nekk ñaari président yi Amérique sooy bu Abraham Lincoln xam nga Amérique lañ leen njëkk a fal ci congrès bi Abraham Lincoln ñu ngi ko fal congrès bi 1846 John Kennedy ñu fal ko ci ab congrès Amérique 1946 Abraham Lincoln ñëw falu 1960 ci président Amérique John Kennedy ñëw falu 1960 maanaam kii 1860 kii ñëw falu 1960 Abraham Lincoln dañ koo fetal mu faatu bal bi ci bopp la ko dal John Kennedy dañ koy fetal bu faatu bal bi ci bopp la ko dal biñ koy fetal ci biir otoom la nekk oto bi Ford la tudd kii biñ koy fetal ci biir otoom la nekk théâtre Ford maanaam fi mu koñ fetale théâtre Ford maanaam baatu Ford ñëwaat na ci déegi ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne ci sa kanam soxna lañ la fetale ñoom ñaar ñëpp tamit bisub ajjuma lañ leen fetal
ñoo nuroo lépp kon. ñoo ko nuróole. léegi xoolal ki leen fetal kii fetal kii 1938 la judd. kee 1838. ñaam ñaar ñi leen rey sax ñoo bokk maam kii ci 1938 la judd kee mi judd 1838. ñi leen wuutu ci Amérique. maanaam kii wuutu Johnson. kii wuutu Abraham Lincoln. maanaam Johnson moom 1808 la judd. kii wuutu. John Kennedy 1908 la judd. est-ce que. dégg nga. si 8 bi. kii wuutu Abraham Lincoln Johnson. mi ngi ci turam. kii wuutu John Kennedy Johnson mi ngi ci turam. est-ce que. ñaar ñi leen rey ñëpp maanaam kenn demu ci procès. bi ñu demee ci kaso bi ci biir kaso bi lañ xeex ñu rey leen. ñoom. ñaar ñi leen rey bi ñu leen arrêté tëj leen kaso maanaam ci biir kaso bi lañ xeex foofu ñu reyaat leen ci biir kaso bi mais kenn taxawu ci procès. est-ce que. loolu maanaam xam nga li coïncidence la boo xam ne. lu kiimaane la. noonu la yàlla defee nag ci diggante Ousmane Sonko ak Erdogan. waaw Erdogan dafa ñëw fekk ku ñu wax Moustapha Kamal moo fondé république turque bi mu ko fondé Moustapha Kamal da doon dem ba tere sax ay noddu ay muuru yu bari yoo xam ne affaire u diine. parce que loolu da doon maanaam xeex ak di arabe yi ba dem ba àgg ci sax di aaye nodd ak lépp ba nga xam ne turque dañ doon bañ. maanaam yu bëree bëri dañ ko doon bañ parce que dañuy naan buñ ko defee dañuy niroog naar. bi Erdogan ñëwee daal mën nañoo suqali turc ba noppi maanaam nekk ay turc. pas ñu nekk ay tubaab. maanaam daan ne moom day xeex système bii. ñu ne ko yow xeexoo système bi parce que da ngaa mokkal alxuraan sa jabar day muuru. maanaam yow république bi nga bëgg a daaneel. maanaam ab terroriste nga boo xam ne république bi nga bëgg a daaneel. waaw maanaam xoolal loolu ba xam am na ko wax Sénégal fii. am na koo xam ne dañ ko ne da ngaa mën alxuraan sa jabar day muuru ba noppi. taxa maanaam xeexoo système bi maanaam ennemi république bi. waaw ab Erdogan defar partem bi mu defaree partem di politique am mbooloo nekk maire ñu jàpp ko tëj ko. dissoudre parti ba. yàq candidature am. Sonko def na fii candidature def na parti nekk maire. ñu jàpp ko tëj ko dissoudre parti dindi candidature ba. Erdogan nekk ci biir kaso bi. maanaam désigné. Abdoulaye Guèye. maanaam ab candidat bi ñëw gagné génnee ko def ko premier ministre. waaw Sonko gis nga loolu la def. nekk ci kaso bi tànn candidat bi gagné mu ñëw nekk premier ministre. bi mu nekkee premier ministre Erdogan. maanaam mooy koo xam ne parti bu bàyyi woon maanaam maanaam parti bi populaire moom moo populaire parti bi mënta am 5% bu ci bokkul. boo demee Turc dañ ne Erdogan ñu ko gëm maanaam bakkan la leen jaral. dégg nga mas nañ ko coup d'état ba nangu nguur gi. peuple bi ñoo génn xeex jellawaat ko nguur gi. waaw système bi xeex na ko ba ay élection ñu yóbbu ko deuxième tour laa la wax de nit ñi génn def ket dajal xeex ba gagné deuxième tour bi. est-ce que. maanaam Erdogan mooy koo xam ne peuple bi rek ñoo ko bëgg. boo xoolee loolu Sonko xoolal fii Erdogan nekk na président de la République nekk na président ba noppi maanaam mel ne opposant di manifester wu di xuloo di xeex parce que ay ñoom Fatahoula Gülen maanaam système bi dañ ko ëpp xaalis ba noppi dañoo daw génn dañoo exilé wu. wut seeni presse. wut seeni missile maanaam di xeex ak ñoom. nga xam ne daa mel ne ab opposant maanaam ba léegi boo xoolaatee maanaam même loolu nga fiy gis. comprendre nga maanaam boo xool kon. Erdogan même gii mi mu fal ah boo ko xoolee dafa xaw a niroog Diomaye maanaam du nit ko populaire ba noppi daa noppi ne Thiel te moo Erdogan dañoo ànd ba noppi kii nekk premier ministre kii nekk président ba noppi dañuy xuloo rek naan Erdogan def kii daa dëgër bopp dañuy xuloo ba noppi maanaam ànd di gouverner maanaam loolu. niroole la boo xam ne dama jàpp ne nag. suñ borom loolu li mu ko jëlee di ko niroole même chef d'inculpation yi ñu teg Erdogan bi ñu koy tëj. ay dangaa waxoon nangam bu yàgg ci sa mitit sangam waxoon nga nangam. maanaam noonu ñu doon def Erdogan même loolu lañ defaat fii Sonko. dégg nga léegi nag loolu nag moo tax ma bëgg nag nit ñi xam kon Erdogan man jàpp naa ne lii nag yàgg naa ko wax. Erdogan moom Sonko moo war a nekk maanaam Sonko Erdogan moo war a nekk référence am ci àdduna. léegi Erdogan nag moom bi mu ñëwee Turc di xeex système bi maanaam Turc bu ñu la woon juróom fukki réew yi gën a dox ci àdduna bi moom bokku ci. waaw Erdogan nag ñaar fukki at lañ ko jox réew ma. mu yor ko ñaar fukki at maanaam tey ji boo nee ñaar fukki réew yi gën a baax. ci àdduna bi maanaam Turquie ci la bokk. day dugg waaw. macha allah def ko puissance bu mag kon nag nan xam ne. man jàpp naa ne fii Erdogan mujj. fa la Sonko di mujj ni Erdogan mujj def Turquie. noonu la Sonko di mujj def Turquie.
Sénégal. noonu la Sonko di mujj def Sénégal. incha allah bëggoon naa nag ñëw ci. rapport bi jeex na Cheikh Bara lekk waxtaan sax bëggoon na ma waaw damaa bëggoon a jël rapport bi. waaw rapport bi mënoo ko rapport bu xeere bi. tontoo ko rapport bu nooy bi. waaw parce que rapport beeg rapport bu xeere beeg bu nooy bi. rapport bu xeere moo am. waaw mooy dafa wane ne Sénégal. maanaam xam nga doxal nañ juróom benn weer deuxième rapport bi génn. waaw Sénégal mi ngi soxla woon 4000 milliards ci objectif. waaw am nañ 2000. ñi ngi waroon a dépassé woo 600 millions. ci 600 milliards lañ waroon a dépassé. maanaam ci ay dépasse. waaw maanaam 200 lañ dépassé wu et quelque. mooy li mu wane mooy li ñu doon xaar ci ay recettes. waaw am nañ lu ko ëpp. waaye li ñu doon xaar ci dépasse. maanaam li ñu dépassé wu moo gën a néew. léegi boo doon xool li ñu bëggoon maanaam ci bu dee xam nga boo ne woon damaa war a am téeméer ci mu at. boo defee 6 mois war ngaa am 100. léegi bu dee dépasse. bu dee li ñu doon wuti. 50 lañ doon xaar. ñu ngi ci 47. virgule. bu dee dépasse yi ñu waroon a dépassé woo. ñu ngi ci 41. macha allah kon réew mi ba pare maanaam croissance bi mi ngi dox. ndox bu jéggi dayoo. donte pétrole bi sax moo tax waaye mi ngi ci 12%. kon baax na loolu dafa wane ne réew bi moom mi ngi dox ay jéego yi jëm ci kanam. waaye dem tuut gannaaw. macha allah waaw jërëjëf Cheikh Bara di gërëm monsieur le ministre Cheikh Diba. ak waa ministre finance. waaw ay jàmbaar la waaw ñu ngi leen di gërëm bu baax seen taxawaay am na solo. yàlla na sunu borom gën a leen a dooleel. macha allah mu nekkoon honorable député Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di fàttali numéro téléphone bi di 77 610 81 81 77 610 81 81 yeneen numéro yooyu bu ngeen ci woowee di ngeen jot waa ñoom Abouk ña nekk ca cabinet ba incha allah rabbi seen aajo daal di faju su koy mbay lenga yaa ngoog Cheikh Bara lekk na say 3 minutes. 3 minutes lii koy ëpp na ko. 7 minutes waaw doy na. ko lekk de